asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ Abdou Samad Mbacké li tax ñu gën a am mbégte nag ci ñëw fii ci yow dañoo xam si loolu fi ko sa maam ju baax ja tegoon Seexul Xadiim ndax bi mu fi nekkee néew na ci magi taalibe yi koo xam ne kii daana wopp di dem hôpital lépp lu leen masa dal noo koy fajal seen bopp. ñu lay wax ne Mbacké lii di nga ci am ndigal ci sëriñ Mountakha Mbacké sëriñ Mountakha nangul ñu ko jiital gii nga xam ne sax moom lañ ma ci jiital moom nee na xolam da cee sedd lool ndax lu mel nii ñu jiital ko ci moom dal na xelam bi loolu amee sëñ bi daal di ñuy jox ndigal ñu saytul ko fajum cosaan mi ci dëkk bi segg ko sellal ko ba mu set ba nga xam ne dëppoo naa Tuubaa gi ca lañ ko tuddee Matlabu Chifa yi daal ni lu ngeen ci fas di ngeen ko am ca jataay bi lañ ne ko fas nañ ci am ngërëmal borom Tuubaa mu daal ñu koy nangul daal di ñuy bindal kayit ni ñu kayit woowu kayitu ndigal li lañu lijjanti carte membre yi nga xam ne képp ku ci bëgg a bokk nga jënd ci mooy sa engagement ñoo xam ne yëf yi ñor na la. yéen waa Matlabu Chifa yi maa ngi leen delloo nuyoo tey ñaan sëriñ bi nangul ma bokk gi nga bëgg a bokk ci yéen tur wi leen sëriñ bi tuddee rek doy na sëkk loolu amul benn commentaire weneen bu mu leen tuddee woon bu baax waaye wii nag yi ci aju ak yi ci dajee dafa bari kon nag day mel ne ku nekk sëb cërub tur bi da leen doon nekk ba ngeen ñëw ñu jox leen ko yi tax ma ànd ak yéen ci liggéey bi dafa bari bi ci jiitu mooy ndigal li ngeen ci am ci jiitu yow mii ma xam nga xam ne dama laa xam ci ngone lu mu dugg rek dafa may dal doy ndax dama ko xam jiitu lii ñi ci ne ñëpp it boo xamee nit rek boo leen gisee saxal day dal li ma njëkkoon a bëgg a laaj mooy nañ ma jox carte bi ma gaaw dugg ñu daggal ma carte ma dugg te lu ñuy teg ñi ci bokkit nañ ma koy teg waaye daal li ma leen wax man ubbil naa leen sama bopp ak sama kër ak sama xol ngeen ñëwee la baax da ngeen di andi liy dëgg li nga xam ne sëñ bi sunna nangu na ko sëñ bi nangu na ko ngeen jàngale ko jëfee ko faje ko li nga xam ne nag sëñ bi da ko nangu ndax sunna nangu ko tañ bëgg ko cee rax ngeen xàjjali leen ba mu leer naññ ko ngeen gisati muy jaay ay béjjën wala ay xaaw wala yoo xam yoon wi nangu ngeen ne ko dañoo am ndigal tere ko ci dëkk bi te andi fii li nga xam ne dëppoo naag njàngalem sëñ bi dëppoo ak sunna kuy lugg ku ne di ñaan yàlla di ko ca fekk te la muy ñaan mu xam ne day ñaan boromam mu may ko wàññiwul dara bokk rek jabar nag bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ku dem ci jabar mu wax la loo xam ne gëmoo ko da nga am ñeen fukki fan tak jaamu duñ ko nangu boo ko gëmee nag génn nga ci diine ba tax na lii bu leen ko xeeb ku ko xamut yéen téye leen li ngeen xam te fonk te yàgg-yàgg nit ñi dañ koy gën a xam ndax njëriñ lu amut ak lor la nag na ngeen ci góorgóorlu bu baax di ci faju di ci faje te lépp ngeen fas ko yéenee liggéey di sëriñ te ñaan nag sëriñ bi nangul leen ko te sàmm leen te aar leen ni ma leen waxee rek ñun daal noo ngi leen di déglu ci lépp ngeen soxlaa rek ni ngeen ko bëgg rek